aouzu billahi bismillahi inna waliyallah tawakkaltu ala allah wa ma tawfiqi illa billah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen ndokkeel bu baax di am mbégte di seq ak yéen jotaay bi nga xam ne waa kër gi dañ koo sàkku ci ñun muy jotaayu jariñu ak jariñante loo xam ne yaakaar naa kenn ku ne dana ci mën a gis boppam muy loo xam ne des nañ ko laay biire jotaay bi it ñi di ko tudde insha allahu matlabu shifa kon Sëriñ Tuubaa noonu mu tuddee xasidaam googu nga xam ne da koo def muy ñaanuk paju ci jàngoro ju mën di doon. kon jotaay bi ni muy demee nag danañ ko ànd ak waa kër gi ngir jublu ci jariñ jaam yàlla yi. ni muy demee mooy gëstu bu mag boo xam ne dañ koo defoon ci mboolem jàngoro yi dal doomu aadama ndax doomu aadama yi fi ne jamono jii ak fu ñu mën di nekk rek kenn ku ne ñaara lay gaar muy aaju ju taw a faju wala njàqare lu ne sa xel ak sa xol di la jiixi jaaxaloo wala jàngoro ju la sonal te nga nu mu sonal la lool te xamu lu mu doon baa lu koy saafara baa yi ngay war a wattandiku. kon bu ko defee jotaay bi ci yooyu la jëm. téere bi nag téere bu mag la boo xam ne mi ngi nii xam naa dañuy def jotaay bu jot rek ñu génn ci yenn bu ko defee baaxe ko mbokk yi. mbooleem tawat yu bari tudd na ko leeral tawat ya lu mu doon nga xam ne kum dal nga mën a xam tawat jala dal leeral it ko kum dal kenn ku ne li nga war a wattandiku ak lu koy saafara. xam naa dañuy def nii tey muy jotaay boo xam ne jotaayu annonce lay doon kon jotaay bi daal mi ngi tudd Matlabu Chifa di ñaan itam liñ ciy bokk jàngat ñëpp jariñoo ko. téere bi dana leeral fëxërës bi yim indi fëxërës mooy téere bu ne ci mujj gi dana leeral bunt yi indi ci téere bi. wax na ci bunt bi ma yemagut jafe-jafe ci wàllu zakara ak néew doole ak cholestérol xeetu jàng tawat la ak perte blanche ak tële ci wàllu sëy ak tawati zakara jafe-jafe am doom ak tawati res yi ak hépatite A ak hépatite B hépatite C ku am tawati hépatite ni mu war a lekkee ak tawati xol ak ñàkk a gis mbaax ak saan ak naax mooy loolu di lam nag ñi dem ba ñuy xaw di jànnaxe ba di fàtte lu bari ak gaaw a daanu ak yax yuy lox ak jigéen ju gis mbaax muy metti yooyu yëpp téere bi leeral na ko ak baaraam yuy xar ak luy wàññi yaram comme yaram wëpp lu koy wàññi ak jabet ak tawati der yi sëqët taab sawlal ëmb bu yàqu canceru baat ak njariñu nàmpale ci ween nàmpal nit ci ween njariñim am ak tawati asma ak hémorroïde yooyu yëpp téere bi ay buntu la yoo xam ne mu ngi ci téere bi. yokku kattan wàcce tension bëñ yuy bënn ak sawlal karaw guy ruus lu koy saafara ak waaw gannaaw guy metti ak jigéen ju réglam tëju jigéen ju réglam bari jabet hémorroïde ak yu baree bari ak ndoxum mën yu mu néew yooyu yëpp téere bi leeral na ko. kon dal téere boobu dañuy bokk insha allah bari na dañ cee jukki lii rek loolu ay buntu la yoo xam ne mu ngi ci téere bi bu ko defee la koy saafara yi mu ci indi itam moom weesuwut ay gàncax yoo xam ne daanaka yi am na ci jéeri ji yëpp am nañ ci jéeri ji yi am nañ ci taax yi am nañ ci kaw gi ci ay garab ak la fondement garab muy xob yaag reen yaag yooya
bu ko defee itam ñu boole ko li ñuy wax ayatu sifa yi ci alxuraan. ayatu sifa mooy suñ borom ay yim tudd ci alxuraan wane ni di ca wax baatub sifaaw gi firi faj saafara. alxuraan mu war naa mat bu ma jumut juróom-ñaari aay yu bokkut. aay yooyu dong dañ ne jàngoro gi ne mën na ko faj. aay yooyu nag boo ko jëlee am ci yoo xam ne sunguf sa da ngay fexe ba jàng ko ca, am ci yoo xam ne ba wattu xob ya da ngay fexe ba jàng ko ca, li ñuy wax jënde ko nangam. ayatu sifa yooyu mi ngi nii benn bi mooy xaatalahumullahu yuazibuhumullahu bi aydikum wa yaxzukum wa yansurukum alayhim wa yashfi sudura xawin muminin. mi ngi ci sourate Tawba aaya 14. beneen bi ci des ayuha nnaasu qad jaatkum mawizatun min rabbikum wa shifaun lima fi suduri wa hudaw wa rahmatun lil muminin. boobu mi ngi ci sourate Yunus aaya 57. beneen bi mooy thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbika zurulan yaxruju min butuniha sarabun muxtalifun alwaanu fihi sifaun linnaasi inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. mi ngi sourate Nahl aaya 69. benn mooy wa nazilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahma lil muminin wala yazidu zalimina illa xasaara. mooy mi ngi sourate Isra 82 aaya 82. ak wallazi huwa yut'imuni wa yasqin wa iza maridtu fa huwa yasfin. sourate Shu'ara aaya 80. ak la suñ borom wax ci suratu Fussilat moo ci mujj yaakaar naa walaw ja'alnaa qur'aanan a'jamiyyan la qaalu lawlaa fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabiyyun qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa'un walladhina laa yu'minuuna fi adhaanihim waqrun wa huwa alayhim aman ulaa'ika yunaadawna min makaanin ba'iid. loolu la ñuy wax ayatu sifa yi. ayatu sifa yooyu donc nee nañ ba doon xam ne yi wax nañ ci lu bari bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko digle di wax ne jàngoro ji waaye mënti am boo ko tiflee ci ndox nga naan ko jàngoro ji mën naa saafarawu. yeneen borom xam génne ci yeneen secret maanaam bind ko rek boole ko ndoxum taw ak ndoxu teen ak ndoxu géej sangoo ko mën naa saafara yëpp jàngoro yi ñuy wax nii nag ci diggante yi ma tegtal yi ma joxe ci téere bi ci lim jëm mooy diggante la ma wax diggante sunguf ak reen. diggante sunguf ak reen te yooyu yëpp ndox moo leen composé. ndax ndox moo saxal gàncax suñ borom moo tax mu wax ci alxuraan ne wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin. ci ndox lépp luy dund rek ndox ko créer. lépp luy dund ba ci bâtiment bii ndox moo ko créer maanaam mool yi ndox mi moo ëpp sax suuf si. ndox dafa doon matière bu doy waar. bu dee gàncax moo tax suñu borom wax suñu borom jooju wax ju xóot la wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin. lépp luy dund rek ba ci doomu aadama bi dund deret fi ne deretam ji daw ci moom fi ne ku ca deret taxaw yaakaar naa nga jafe-jafe ba leneen mën la caa dal. ndox nag bu ñu nee gàncax ndoxam moo tax ñaan gàncax. ndoxum asamaan mooy ñëw ci suuf fekk si garab gu ndaw garab googu ndox ko dundal ba màgg mu am datt garab day am lu ñuy wax datt mooy sax ci suuf datt ci lay rendi bàngaasu ren day tàmbale ci suuf ba tey mën naa dem ci kaw lu mel ni garabu dóobaali da ngay gis ren ngay tam ni suuf dem ba ci kaw. am lu ñuy wax peeru garab mooy garab gi bu taxawee nii li ma peeru garab xob yi ak reen yi ak bàngaas yi jàpp gi nii jëm nii waaw la reen yi jëm nii kon datt ak peer ak xob te loolu itam loolu lépp ndox la ndox moo kereer loolu xëy na nag kon jotaay bi noonu lay demee bu ko defee di tënk foofu incha allah danañ ñëw ci yeneen jotaay yi tàmbali ko leeral yenn ci jàngoro yooyu ak définir ko xam ne mooy lan ak yi nga xam ne kum dal moom nga war wattandiku ak yu koy saafara jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.